saytu stade Caroline Faye tabax benn terrain multifonctionnel boo xam ne dañ fay jouer basket ak handball bokk na ci charte yi nga xam ni moom la conseil départemental ak maire bu Mbour signé woon ak Auchan ngir mu mën a taxawal benn centre commercial ci wetu stade bi. ampoule yi ñu joxe pour projecteur du stade yi nag bokk na ci li nga xam ne moom la Auchan war a jëf kilifa yi yéete conseil départemental ak ñi yéete maire bi nag ci ñëw bu ñu ñëwoon set ci chantier yi wane nañ seen mbégte. liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy def ci stade bi entretien bi Auchan moo ko yore tey jii indil nañu 50 ampoules yooyu ñu indil bu ci nekk 350 000 lay jar muy 17 500 000 francs ay ampoules rek li ci des ànd nañ fa léegi xool nañu ko maanaam mooy plateau multifonctionnel bi muy terrain basket bi ak terrain handball bi gis ngeen ni commencé nañu koo liggéey tey daal kontaan nañu am nañ satisfaction totale. te ñu ngi ci kontaan gis nañ ne Auchan ñu ngi def seen liggéey Auchan ñu ngi jàppale waa Mbour comme ni ñu ko waxee woon donc actuellement nii fi ma nekk nii lu mot 150 emplois ay doomu Mbour di fi xëy ñu lay fay 4 000 ak 6 000 francs je pense que ne loolu salaire bu takku la te loolu yëpp ay doomu Mbour ñoo ci xéewalu. ñu ngi tàmbali liggéey bi ci février bi weesu waaye mu ngi war a jeex décembre bi di ñëw. liggéey bi fi mu nekk nii février lañ ko commencé mu war a jeex normalement 12 décembre incha allah dañ ko pare au mois de novembre au plus tard décembre. ci liggéey yii yëpp nag préférence locale lañ ci amal maanaam ñi ñuy jël ci chantier yi yëpp waa Mbour la ñuy doon te entreprise yi nekk biir Mbour ñoom ñoo koy